bi aduna sepp jàkkonteeg ak wopp gi, feebar bi ñu tuddee corona di ko duppee itam COVID-19, ñépp war nañu jàjju ngir xeex wopp gukk. Kenn du natable ne jàll naa xeex. Akala di kuréelu sàkk baat ci làmmiñu Afrique, ni ma leen ko waxee léegi, di dàkk gu fegg bokk ci mboolem réewu Afrique di ñu ko wax Union Africaine, dafa jagoo yëkkati ak suqali làmmiñu réew mi ngir jëfandikoo leen ci béréb yépp yu ñu yore Afrique. Akala nag jàpp na ne war nañu wuyu wooteeg Afrique ci jël matukaay yiy daan corona ci àdduna sépp. Kon lan mooy corona? Ñu xamee ko ci turu COVID-19 wopp la gu dongu jàngoro gu feeñ bu yàggul. Doomu jàngoro jooju mi ngi am lu jiitu ndorteelu balaa ci Wuhan ci Chine ci weeru décembre ci atum 2019. Yan mooy xàmmeekaayu corona? Xàmmeekaay yi gën a siiw ñooy tàngat, coono ak sëqat su wow. Am na ñu mën a am métit, bakkan buy fat, bakkan buy xelli, boli buy metti ak biir buy daw ak jafe-jafey nooy yi. Xàmmeekaay ndànk-ndànk lañuy feeñe. Am na nit yu am jàngoro ji te xàmmeekaay yi du feeñ. Duñu yëg dara ci seen yaram, ñu tuddee leen ñi amul xàmmeekaay. Daanaka 50% ñu wopp yu ne dinañu wér te du laaj fa ñu leen beral. Kon benn ci 50 ku jàngoro ji dal mooy am jafe-jafey nooy yi. Mag ñi ak ñiy woyeeg wopp yi sax hypertension ak diabète, maanaam feebaru suukar, la wopp gi di gën a dal, gaaw leen a daaneel. Ñiy sëqat am tàngat di am jafe-jafey nooy yi war nañu seeti docteur. Ci jamono ji amul benn ñàkk bu mën a faj COVID-19, waaye am na luñ ciy jéem di ko natt ba xam ban jeexital lay am ci jàngoro ji. OMS di Organisation Mondiale de la Santé moom mi nga xam ne mooy kuréel gi toppatoo wergu yaram ci àdduna si ak kuréelu toppaatu ak fàggutefu wopp gi bokk mbooleem Afrique di Union Africaine, ñu tudde ko CDS, dinañu wéy di saytu ak a xayma wopp gi toll ci saa yuñ jotee njuréef yi jóge ci loolu ñuy jéem. Lu mën a def ba ñu fekk suñu bopp ci corona: raxas sa loxo lu bare ay yoon ak saabu ak ndox lu toll ci 20 saa, raxas say loxo ak alcool, dànd nit ñi lu diggante bu tolloog meetal, bàyyi itam di laal sa kanam, bokk ci muy bët yi, bakkan ak gémmiñ ak loxo yu setul, ndax loxo yi mën laal béréb yu bare yuñ leen doomu jàngoro yi mën a wàlle. Dugg ci seen yaram, indil leen jàngoro ji. Toog sa kër soo yëgee ne sa yaram neexul. Boo amee tàngat, sooy sëqat ak jafe-jafey nooy yi, seetil sa docteur, yëgal ko gaaw. Sëqat ak tisooli ci sa biir conj, muur sa bakkan ak sa gémmiñ sooy sëqat mbaa ngay tisooli. Jëfandikoo musuwaaru keyit, sànni ko boo noppee, bu leen jëfandikoo seeni loxo neen. Sol masque ci sa kanam sooy génn sa kër, mën ngeen itam dàkkal law bi corona di law bu ñu wàññee saafonte bi. Buñ ci xaar dara, setal sa jëmm am na solo. Sàmmonte leen ak matukaay yi ngir am wérgu yaram. Xibaar yii la leen akalaan doon digtal ngir ñu mën a jàjju ci feebar bi, mën a aar suñu bopp. Akalaan nag mbooy taale koo xam ne muy suqali làmmiñu Afrique te sësu ci Union Africaine, maanaam mboole réew yu Afrique.